xana ki mi ngi tudd Cheikh Ali Diallo di wote wasfar mom neena da doon jënd auto neena ci banque islamique ni koy label auto pour après ma mu fay mais neena dañ ko faylo assurance son ko faylo assurance mu nak dafa ñox ni assurance bi do assurance man dagal ci l'islam muy laaj dal ndax lool war na ko fay wala det alhamdulillah assurance classique bi ñu xam bi amna ak wote ak li ñu wax at-ta'minul takafuli ci l'islam wala at-ta'min at-ta'awuni tamo assurance bo xamne solidarité la bobu la l'islam reconnaître benen bi ci dess nak nga xamne da ngay jël sa alal joxe ko fa ngir su fekkee ne nangam amna ñu defaral la loola wala ñu participer la ca loola su dara amul nag dafa am biir boo xam ne su jàllee sa alal moom nekkatu fa dem na bu mel noonu sharia islamique dëpp wut ak norme yi nga xam ne fi la teg assurance mu des nag ndax moom lii muy lijjanti mën naa lijjanti ko te fekk loolu ñu koy def loo defu ko su fekkee ne lu munta ñàkk la day su boobaa forcé nañ ko ci pexe amut moo ñuy yor suñuy oto di daw te bu assurance yi jeexee nga war a dem daggiwaat ko soo ko deful sonn ci yoon wi loola mooy tax mu daal di nekk baroola boo xam ne bi nga koy def bëggoo ko waaye amuloo pexe moo tax suñ réew yi jaadu na ñuy yëngu ci wàllu finance islamique buntu assurance ñu jéem ko ci boole jéem ko ubbi te jéem a jox ay jéego ba autorité étatique yi ñu nangu xeetu assurance woowu ndax julli bi suñ bëggee assuré seeni oto ñu mën a ak seen yeneen yëpp sax ñu mën a tànn la dëppoo ak si yéen diine su fekkee ni jaral na leen ko kon lu mel noonu lu ma ta bàyyi xel la ci biir ab société naam.